alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina muhammadin al amin wa ala alihi wa ashabihi sawi ridwan wa tamkin. ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare bu baax ci jiital ci nuyoo bi ku selek sëriñ Mbàkke Abdullahi di ko ñaanal suñu borom daje boobu yëpp dara waralu ko rek lu dut jëmi suñu borom subhanahu wa taala képp moo ñu fi dajale sa morom lu dul yàlla képp amul benn mbir boo xam ne rek yéen moom ngeen doon waxtaane ba waral jotaay bi mën a am lu dul yàlla rek moom moo ko tàmbali te moo ko mujjee te fekk sax lu jiitu loolu suñu lépp moo ko tàmbali woon suñu lépp it moo koy mujjee kon noo ngi sant suñu borom bu baax a baax ci loolu day fàttali rek ne ku sell gi sax mboolem ñi ànd ak moom ñëpp amul kenn koo xam ne leen séq na ko moom dul boroomam amul leen benn mbir mu séq ak kenn ci ñi nga xam ne ñoom la àndal kenn ku nekk itam saa boo jàkkaarloo moom tamit li ngay gis si moom mooy li ngeen séq te mooy sa digg si borom doon ngeen séq loola mooy jotaay bii rek kon loolu ci sant yàlla bu baax a baax mel ne tomb bi mu doon waxtaane mooy bul jàppee adduna muy kër loolu itam bu yàgg ba nëgën ni rek ku sellik moom la doon wax ay taalibeem mooy adduna moom naka jekk rek waxtaan mu waxtaan ak lu discours yi bari mën naa wuute tomb bi jëm waaye lépp rek bul jàpp adduna muy kër la waxtaan yi li muy bari bul jàpp adduna muy kër la loola man ko tàmbali woon ci bim ñuy digal ngeen wéetal seen borom te jaamu ko naka jekk itam loolu rek moo doon mbiram digganteem ak ay taalibeem wala digganteem ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ngir mu fàttali leen seen borom kon loolu lu mata bàyyi xel la bul jàppee adduna muy kër loolu dalay fàttaliwaat ni da nga xam ne adduna bi da nga fay ñëwoon ak loxoy kese loo xam ne moom nga téye sa loxo mu téyewuti woon dara bi ngay ñëw waaye boo yellu tamit doo yóbbaale dara sa loxo waaye itam sa jëf itam ma ngi lay xaar ba xam moom faaw da nga ko war a yóbbaale waat booy dem lan nga war a yóbbu bokk na ca li nga xam ne moom la teg ci loxo yi ay taalibeem maanaam sëriñ bi mi ngi koy leeral léegi ci jamono ni mu tënkoo ak xat-xat yeeg yàqu-yàqu yeeg jot gu bari gi moom képp koo xam ne sa digganteeg sa borom lim séq ak yow digal la ko yaa ngi koy def ci ay jaamu yàlla yow amoo jotug yàq sa temps ndax li nga xam ne mooy sabru ma ngi la koy digal ca biir la ngeen ànd ba ngeen ànd zikrullah mooy tudd yàlla ma ngi la koy digal fàttaliku yàlla ma la ko te loolu lépp itam alquran moom moo la ko njëkk digal suñu borom moo la njëkk a wax déema tudd moom moo la ko njëkk a wax muñ itam suñu borom moo la ko njëkk digal waaye laaj bi lay digal itam daa fekk suñu borom ne man sama bopp man damaa bëgg ko koy laab fekk na njëkk suñu borom di la digal ko laab sax dalaa digaloon nga tuub say bàkkaar ba noppi sax far inna allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu mutahhirin kon da ngay gis ne lépp lim la digal ak lim lay tari moom ma nga ci biir alquranu karim kon loolu nekk lu mat a bàyyi xel lim lay soñ lépp itam di la ko digal mooy laa ilaha illa allah amul benn buur bu dul yàlla te fekk loolu yàlla ci boppam moom moo la njëkk a wax xamee ko noonu maanaam yàlla ci boppam moom moo la njëkk a wax ne xamal ne amul benn buur bu dul yàlla maa ngi leer ci jàng ci téere bi léegi alquran subhanahu wa taala ma yusrikun yunazzilu malaikata bi ruh min amri ala man yasha bi ibadi an anziru annahu laa ilaha illa ana waaw gis nga mooy fattaqun waaw li tool yi bari li ma la mën a wax lépp suñu borom li mu lay wax lépp li mu bëgg nga xam ko rek mooy nga xam ne amul benn buur bu dul moom li mu lay wax lépp suñu borom li mu bëgg nga xam ko dëgg rek mooy nga xam ne amul benn buur bu dul yàlla waaw te loolu itam sëriñ bi dana ko fàttali goo xam day mel ni bu la ko fàttaliwut woon yow mënu koo xamee sax moom ni mu la ko waxee waaw moom ni mu la fàttalee sa borom joxaat la ko bu baax a baax nga xam ne amul benn buur bu dul yàlla moom bu la ko joxewut woon noonu maanaam yow man nit ki ñëpp xam ne man ko yàlla kenn la yàllaa ngi moom nit ko ñëpp xamee noonu rek waaye dëgg amul benn buur bu dul yàlla moom dana koo leeral bu baax a baax ba mu leer ci yow kon loolu lu mat a bàyyi xel la dalaa leeral bu baax a baax amul benn buur bu dul yàlla moom dala koo leeral ba mu leer nañ ci yow
nga xam ne ni ñu ko xamee nii wuute na lool ak bu njëkk ni nga ko xamee woon ndax bu njëkk ni nga ko xamee woon ni ko amatullah si ñëpp xamee woon lañ ko xamee mooy amul benn boobu yàlla loolu ko ñëpp xamee woon waaye daa mujj leer nañ si yow nga xam ne yàlla am na lu mu séq ak yow yàlla am na teraanga lu mu séq ak yow njëkk ba ñu nekk ca ndiggi way jur ya ba ñu nekkee ci biiri way jur ya ba ñu ñëwee ci kaw suuf yàlla di séq yow ay teraanga moom dong moo la fa fekkoon ba bi nga ñëw adduna itam yàlla képp moo ko teye woon doon la dimbali ndax bu neexoon su borom subhanahu wa taala ci màggam ak kàttanam doomu aadama damay faral di wax ne bu neexoon yàlla nga xam ne ndimbal gi mu dimbali doomu aadama bu neexoon yàlla nit bu dee ñëw adduna bu ñëw ay tànkam mooy jiitu waaye ci mbaaxam ak yërmaane ak teete gum la yàgg teete bi muy ñëw sa daa fexe ba sa bopp jiitu ngir bañ nga gaañu ci biir ku loolu lépp ay teraanga yu séq yow moo tax yaa ayyuhal insaan maa gharraka bi rabbikal kariim yow bu la lan moo la war ba yow mënoo xam sa borom mu màgg mi ak fi mu jaar ak yow fépp démb ak bërki démb di la dimbali yow ndax yow xam nga ban heure ngay màgg ba tey xamagoo ko benn pexe mënoo ko def ba xam yow ban heure ngay màgg bi ngay naan yow lan moo la màndal xamoo ba tey xamagoo lan moo la màndal dangaa naan noonu rek bi ngay lekk itam ba léegi di xamoo ko lan moo la suural waaye léegi bi ngay dox lan mooy yëkkati say jéego da nga yëkkati waaye yoo xamoo yow lan moo lay doxal loolu am na ku lay doxal am na ku yor say mbir loolu pour nga xam ko dëgg-dëgg dañ la koy xamal waaye nii rek mënoo ko dee xam kon coonoom bépp muy daj loolu rek la coono bi muy daj ci nit ñi lépp loolu rek moo waral mu di ko daj ngir bëgg nit ñi xam ki séq ak ñoom ak lim séq ak ñoom rip ñu bañ koo war si lim séq ak ñoom mooy teraanga ji mu leen joxoon ñu fexe ba delloowaat ko mu subhanahu wa taala te loolu mooy xam ko bu baax di muñ ay dogalam di muñ ay natam di ko jaamu te di ko sàbbaal ku ne xam ne bu la leerul woon subhaana sil mulki wal malakut subhaana sil izzati wal jabarut subhaana ayyul si laa yamut maanaam mën ngaa dund lu yàgg a yàgg doo xam ne lii dangaa war a toog di ko wax sa borom maanaam bu la ko leerul woon mën ngaa dund lu yàgg a yàgg mën ngaa dund sax ba génn adduna waaye doo xam ne lii dangaa war a toog di bàkk yàlla ci loolu bu la ko leerul woon loolu mënoo ko woon a xam mu indiwaat ci kaw suuf loo xam ne ca mag ñu njëkk ña lañ ko doon dégg bari waa ne fi mu toll nii say morom yoo xam ne boo toogu ñoom dafa juñu yor sax da liyee jaaxal nga xam ne loolu ci maanaam ca mag ña lañ ko xamul ginnaaw ba sax ci ay paa lañ ko xam léegi mu indiwaat ko ci ay ndaw ne leen faaw dañuy julli yor kan moo la indi laal yow ne la tisbaar bala ngaa julli ñeent rakk boo noppee nga jullee ko ñeent rakk loolu bu la ko xamul woon leeral na ko dëgg-dëgg da ngay def ni ñëpp yi def rek te fekk loolu nekk lu raar ci ginnaaw bu ñu mag ñu bëree fàddoo loolu daa mujjoon nekk lu raar nga xam ne yow ndaw li sax boo ko dee def ki nga toogal da ngay jaaxal yaa ngi julli rek saa yi doo julli waaw yow yaa ngi julli rek boobu ba léegi yaa ngi julli lu mu doon nga xam ne yow sax bañ la ko liir dugg boo ma saa gis koy def dégg nga dalay jaaxal su ñëw boobu ba léegi yaa ngi julli seulement rek tisbaar pour julli wala loo doon def fekk yow xam nga li ngay def lu mu doon kon loolu dañ la ko leer waaye bu ñu ko leerul woon doo ko mën a xam kon ay jàngat yu bëree bëri moom moo ci am te loolu lépp rek day delluwaat ci bul jàppe adduna muy kër waaw loolu lépp rek bul jàppe adduna muy kër mooy fexeel ba sa dund gi nga sëf ko ba mu fees dell saa boo nekkee def farata rek nekkal ci yàlla moom loolu rek lay digg saa boo nekkee def farata rek nekkal ci yàlla waaw fexeel ba daal ba kóllëre gi dox sa digg sa borom bu ko dog mukk waaw kóllëre gi dox sa digg sa borom bu ko dog mukk moom jamono bu rek loolu lay fàttali kon nag loolu mat a sant yàlla la ñoo ngi ñaan suñu borom nangul ñu jotaay bi bu baax a baax lépp luñ ci wax ci loo xam ne dañuy fàttali suñu borom mu nekk loo xam ne suñu borom dañ ko bindal suñ biiri téere yiw ëllëg ñu mën a dajeeg moom ñoo ngi sant bu baax a baax jotaay bi seenu mbaax la rek ak seen bëgg ñu dimbali te itam jotaay bi itam néeru ndax buñ fa toogee suba ba léegi leen rek lañ fi nekk woon mooy jàng alquran tudd suñu borom waxtaane waaye kenn waxu loo xam ne dañuy sànq waxtu kon lii nag muy dëgg téye waxtu waaye du sànq waxtu ñoo ngi ci sant bu baax a baax di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa war a ñaan su borom